ci déglu bi ak seetaan bi ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax Naata Mbaye jërëjëf waa 94.0 kon ñu dellu si waat fii ci 98.4 RFM Mbacké ci deuxième partie seen émission yóbbalu jullit seetaan maa ngi tolloon ci actualité bi dama koo fàtte bi ñuy tàmbali tey daañu waxtaan ci par rapport ak lenn ci réseaux sociaux yi moo am na ñaari mbir yoo xam ne ñor na ma te il faut ma wax ci pour ñu mën di éviter yenn xeetu polémique yi yenn xeetu coow yi yenn xeetu jaxase yi dinaa leen sulleel tey nag ay secret yoo xam ne ñu bëri xamuñu ko woon pour ngeen ban mën a bàyyi xel lu bëri ci li ñuy tuddee réseaux sociaux moo tax kero ca télé ba ma ne gone googu ñu naan Facebook ku ko moytuwul ndax xale bu amul kilifa la loo bëgg nag mu defal la ko boo ko yónnee kaamil ca jàkka ja mu dem indil la ko waaye boo ko yónnee yàmbaay itam mu dem jënd la ko moom xale la boo xam ne dafa disponible waaw il est disponible waaw amul benn itte loo bëgg rek moom mu defal la ko moo tax nag faaw ñu moytu ko moom xale boobu waaw léegi nag li mën a yàq ci suñu réew loolu laa bëgg a leeral ci kanam tuuti par rapport nag du ñàkk danañu laal ay suisi yoo xam ne jaaroon na fi Imam Kanté wala boog vidéo bi nga xam ne maa ngi koy gis fan yi mu doon circuler ci internet bi ak imaamu grande mosquée bi ak yeneen bu Dakar yooyu yëpp danaa ci ñëw bu ko defee leeral leen lu nekk la tax ma am ak na mu amee bu ko defee ñu moytu daal yi nga xam ne ay xeetu polémique la ay xeetu coow la danaa leen wax itam ñoom man fi ma jaar ak ñoom loolu lépp incha allah dinaa ko leeral. Cheikh Tall kon ma tëj ci point boobu te dugg ci actualité bi ñëw ci gisu bis bi gisu bis bi nag tey mbokk yi direct lay doon gisu bisu tey du enregistrement Cheikh Tall damay ubbil micro bi ma def ko direct ngeen di déglu ni ma ko doon enregistré di leen ko tegal ngeen naan Mamour Mbacké la du moom ak ndii di baat bi lii tey direct laa koy def nii ci rajo bi nii ngeen di ko dégg waaw yaakaar naa loolu moom dana am solo ay ca kon bu ngeen déggee loolu waaw ay ca kon Cheikh wala ma terminé rek ca sëñ Bamba Cheikh Tall dafa yàkkamte yëf yi lay ndeysaan mais maa ngi doon terminé dafa am benn xissa bu ma tàmbali xaaral ma jeexal nga ñu dem ci actualité bi dégg nga kaleel ma loolu ay ca bi ñu wax ne kon bi nit yàlla yi di jaamu seen boroom ba àgg ca suñu boroom yàlla bam leen laajee lu ngeen soxla dañ ko wax lañu soxla suñu borom boole leen ak bëgg néeg ba yore magasin ba mu dem jox leen waaye li may bëgg a wax dama leen di wax ji histoire bi wax leen mbind bi fan la ko sëñ Touba binde waaw xanaa looloo gën a leer man Cheikh Tall xalaatuma leen a wax Serigne Touba nee na wala Serigne Touba def na te duma indi mbindum Serigne Touba tegal leen parce que jàng naa ko waaw nappantuwuma te xalaatuma li Serigne Touba bind gisu naa ci lu tolloog fi sama xam-xam toll kon kay lu ma leen wax ci histoire dinaa leen indil firnde bi fi ko Serigne Touba bind comme ni ñuy toogee di leen waxtaanal ci diine rek waaw suñu boroom na xéewale nañu ñuy polyvalent Serigne Touba nag dañu woon cant bu wuteeg ndam nee na sant ga des na seetaan xam nga luy loolu ñeetaaniwuma cim njàngale sama lépp biir Touba laa ko jànge ak Ndar ak Njaareem niñ mën a toogee waxtaane ko ci fiqh ba mboolem borom xam-xami fiqh yi ci Touba ak Sénégal yëpp apprécier suñu façon jàngale ci wàllu fiqh muy julleeg jàpp ak sangu farata ak koor ak aj Makka ak yeneen ak yeneen ñu man koo jàngalee ci siira ndax histoire yonente bi yaakaar naa def nañ ci ay cassette yoo xam ne mi ngi fii ci rajo bi ay émissions yu ñu fi doon def ci siira yonente bi ñëpp apprécier jàpp ne siira kese la ñu man noonu la ñu maîtriser sëñ Touba ba buñ ciy wax dañ naan kii moom jàngul dara lu dul sëñ Touba waaw ay alhamdulilah parce que looloo fi ne wallaay ndeysaan ñàkkul ku naan waaye kii moom xanaa day ndam wala day fëgg dënn ma ne ko alhamdulilah parce que sant yàllaa fi ne waaw sëñ Touba ne ne bi ma demee ba àgg ca suñu boroom bi ma demee dajeeg malaaka mi ma fekk gaa yi yàlla yi ràng sëñ Touba ne ne bi ma agsee yonte bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne ñokket jóg taxaw daa ne kee di ñëw ñu ne ko kee mu ne boroom lu weex lee bu mu ràng wërta ràng bokkul ci gaa yi ràng bokkul ci ràng gi sëñ Touba dagg na ràng ma nga ca kanam dégg nañ maam sëñ Touba moo yore laissez-passer gi du moom moo am laissez-passer da koo moom
laisser passer giy jàllale ñëpp àddina ak àllaaxira mi ngi ci loxol Seexul Xadim bàyyi Sëriñ Saaliw waaw te loolu la yàlla dogal it waaw. Sëñ Tuubaa nee na bi yónent bi ne ñokkeen ne kee ba mu rang bàyyi leen ko mu agsi Sëñ Tuubaa nee na bi ma agsee malaaka mi ne ma néegu bi yàlla baa ngi nii maanaam daal magasin baa ngi nii fi la wërsëg gi jàmm yëpp lekk ku ñëw ñu jox la nga soxla léegi nag dañ lay laaj yow Xaadim Rasul loo soxla Sëñ Tuubaa ne ko jàkk malaaka bi ne ko jàkk Sëñ Tuubaa ne ko caabi ji laa soxla caabi ji allahu akbar kenn mësu koo laaj illa yaxaadallaahu maa lam yakuni wala yakuna abadan li mumkini Sëñ Tuubaa ne ku mel ni man mësul am ta doo am kooku mooy Seexul Xaadim bàyyi Sëriñ Fallu sama soppe waaw. Sëñ Tuubaa ne ko caabi ji laa soxla nga teg ko ci sama loxo malaaka mi ne tekk di xool Sëriñ Tuubaa Sëriñ Tuubaa ne tekk di ko xool Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne tekk malaaka mi ne tekk Sëñ Tuubaa ne tekk ba mu yàgg malaaka mi ne dal daanu ci tànki Seexul Xadim bàyyi Sëriñ Basiiru waaw. ñu laaj Sëñ Tuubaa ne ko malaaka mi lu ko daaneel mu ni dafa dégg kàddu suñu borom bu naan ko joxal Ahmadu caabi ji allahu akbar c'est allahu akbar waaw. Sëñ Tuubaa kenn du moom Sëñ Tuubaa ne na malaaka mi dafa dégg kàddu suñu borom mu naan ko joxal Ahmadu caabi ji Sëñ Tuubaa ni cëpp dal di jël xalimaam ne xasaa inu rabbi ñu ne ko mu ne futihat lii ñu ne ko mu ne wa sansaan ñu ne ko mu ne li xayri asa dunya ñu ne ko ndax fi la yam mu ne wa oxra wa barsaxu. Sëñ Tuubaa kenn du moom waaw. Sëñ Tuubaa nee na mboolem màngasini suñu borom yi xasaa inu rabbi mboolem màngasini suñu borom yi futihat lii yàlla ubbil na ma ko. Sëñ Tuubaa nee na yàlla ubbi na magasin yëpp xasaa inu rabbi mboolem magasin suñu borom yi futihat lii ubbil na ma ko man Xaadim Rasul wa saasaa te jox na ma caabi ji waaye fegal na ma li xayri asa dunya wa uxra barsaxu lépp luy fitna nëx-nëx jafe-jafe musiba àddina ak alaaxira suñu borom fegal na ma ko man ak ku ma yaakaar loolu la Seexul Xaadim wax. Sëñ Tuubaa nee na képp ku ma yaakaar Sëñ Tuubaa nee na suñu borom fegal na la lépp luy musiba min kadari dunya li kulli man bi yataxallaqa najaa min kadari dunya wa fi yawmin najaa mooy ca bis ba. Sëñ Tuubaa mat Sëñ Tuubaa àgg ci yàlla fu ko kenn mësul àgg Sëñ Tuubaa am ci yàlla lu kenn amul ci yàlla moo tax bu ñële cëy la mu am mais cëy la mu daj cëy fa mu jaar. looloo waral retour d'exil bi waaw retour d'exil de Cheikh Ahmadou Bamba 11 novembre 1902 loolu moo ko waral mooy dafa am dam ñibbisi. xam nga keroog ba muy bind xasida ak asiiru xam nga ñu bëri dañ naan bind na asiiru am kom ko jox mooy li sëñ Moussa Ka wax ne wan ko asiiru ne ko yaa may seere damay liggéey ba del si jéeri kam ko joxoon mooy sëriñ Ahmadou Ndiaye maa beey la sëñ Touba jox asiiru bi ne ko maa ngi dem maa ngi ñëw sëriñ Ahmadou Ndiaye maa beey waaw. sëñ Touba kenn du moom sëñ Touba amul porte aller sans retour keroog bi muy wàccub liggéey nga xam ne ma ngay dem ci suñu borom sax la wax ju gën a garaaw kafaaniyal baaxi mamaata sarmada wa bi baxaa'iya yasuru ahmada lamtan wu nii muqaddamatul mawti wa xad rafantu bil baxaa'i sawti sëñ Tuubaa ne suñu borom fegal na ma dee dama fiy des kafaaniyal baaxi yàlla fegal na ma ko mettitu dee te sama des fii itam mbégum yonent bi alayhi salaatu wasalaam day doon muy woo bi baxaay yasuru ahmada ba muy ñëw njaareem lu mu waxoon ramu masiri ilaa jurbel la daala sasin law xayenu shirama fi sayri maaraamu fa sayru mawtun ci tubaab yi ala man naasahu wa asan wa innahu nag man liya ibqa unu ikraamu ak des la ci man ba faw di mbégum yonent bi alayhi salaatu wasalaam loolu la bàyyi Sëriñ Fallu wax waaw
moom Seexul Xadim gisu bis baa ngi ñoo ba leen yàkkamti xam leen tuuti lu leen doy rek ci waxtaan wi gisu bis baa ngi ñoo àggale ko ndax tey Serigne Touba 100% la. ban ci asiru bi ma cuqatil la ci ma cofal la ci dara wala ndeysaan waaw xanaa ma jël bayit bi ci gën a daw yaram rek bi Serigne Touba ne xusóor yi xalat wal ahlu anni tafarraxat li madihi lasi anhul madihu xasiiru Serigne Touba nee na tas nañ sama kër tasaare nañ sama njaboot yàq sama der jaboli sama ak nit ñi te dara waralu ko lu dul bëgg yonente bi alayhi salaatu wasalaam loolu la Seexul Xadim waxal boppam kon bu ñaa baa ngoo waaw moo tax sëñ Bamba kenn du moom Seex Taal buñ ko toppee xam nga sëñ Tuubaa naan guy dolli mar la léegi nañ jëm ci actualité bi parce que émission yi des na ci kanam fii RFM Mbàkke li ngeen soxla sëñ Bamba fii ngeen koy dégg barke sëñ Tuubaa ñu dem te ñëw ay ca actualité ci xew-xew ci biir seen émission yóbbalu jullit ak Serigne Mamor Mbacke kennal Serigne Touba. sallallahu alayhi wa sallam nabiyyan wa rasuula. 98.4 foofu rek la gaañi. Cheikh Tall léegi actualité bi 4 minutes la chronomètre ma ko bu matee rek ne ma arrête gëstu bis bi aussi 4 minutes la bu ko defee ñu mën a ubbi téléphone bi parce que programme bi dafa des pour ma bañ a xaabaabal dama def signe rek parce que man sëñ Bamba bu ma ci nekkee du ma bàyyi de xaw ma programme rajo xaw ma programme télé TFM sax bu ma nekkee sëñ Bamba ñooy mujj naan ma jeex na ma tàggoo mais buñ ma bàyyee ma wax da télé bi tëj waaw parce que sëñ Bamba dafa yaatu te naan guy dolli mar la géej la goo xam ne amuluk tefes huwal bahru lasi man xaasa fii awaa wallahi ma samin hidaya boo ci suuboo rek foo bëgg a àgg danga fa àgg léegi nag actualité bi mooy fan yi xam ngeen ne coow li bëri na surtout après Masaalikul Jinaan bi ñii jaar fee imam Kanté wax na lii ak imam ba ca grande mosquée dégg naa sax am mbokk muy tooñ tudde ko ancien grande mosquée mais xëy na yooyu yëpp yi du ko jar parce que amul solo nañu moytu comme yu mel noonu waaw bëgg koo publier bëgg koo fésal ancien grande mosquée loolu amul jumaa yëpp jumaa yàlla la jumaa yëpp néegub yàlla du tuuti néegub yàlla du ndaw grande mosquée ba ci biir Dakar grande mosquée bi ci Masaalikul Jinaan grande mosquée bi ci Touba grande mosquée ba ca Tiwaawoon grande mosquée ba ca Yoof yëpp néegub yàlla la néegub yàlla baaxoowul a ndaw li ñuy tudde ay jàkka sax néegub yàlla la benn ndaw ci moo tax xeetu moo yooyu nañ ko di moytu parce que yow boo nee diw nangam moom itam mu delloo la ko yow amoo war ma ci sab sëriñ moo tax maa ngi ñaan sama mbokk murid yi nañuy moytu yenn moo yi parce que boo ko waxee nit mu delloo la ko ci sab sëriñ bu boobaa yaa wax lu ñaaw sab sëriñ te yooyu jaru ko waaw bu fekkee coow imam Kanté bi mën naa ci wax ci 1 minute dama gis publication ma gis benn mbokk boo xam ne dajale na yu bëri ci yoo xam ne imam Kanté moo ko wax xam naa sax làqatuwu ci Abdoulahat la tudd mu ngi ci Facebook bi moo dajale yu bëri man sax wax dëgg yàlla moom moo ma jox information bu mat ci imam Kanté mooy yaakaar naa bàyyi laa Chelsea la bind ci Facebook am man moo ma jox information ci li imam Kanté wax waaye xam nga man du ma nitu Facebook du ma koo xam ne damay gis ci Facebook wala réseaux sociaux rek gëm ko bi ma gisee mu dajale ay mbir ma ne ah mbokk mi li mu bind nii c'est très important bu fekkee nii la amee xaaral man ma jóg gis ko ma ne damay def benn sortie avant may def sortie bi xaaral ma woo nday mbilli gi xam nga ci rajo laa toog di wax ma yëkkati sama téléphone composé numéro imam Kanté mu sonné tuuti mu décroché moom imam Kanté mi waral coow li ma ne ko man la Serigne Mamor Mbacke kennal Serigne Touba groupe Futurs Médias dafa am nag coow lu ma dégg wax ko daal la ma gis ak la ma dégg lépp ma gisi benn posté boo def ci sa Facebook ba coow li ne kur murid yaa ngi wax ma lay laaj nag lu xew
mais tekk di ko déglu moom Imam Kanté moo ma wax. Imam Kanté leeral ma wax ma liñ wax ma liñ ko waxal wax ma lam njortoon wax ma la tax mu waxee noona ma déglu ko mu wax ba noppi seetalu ma Imam Kanté de man ma yëkkati samay conseillers jox ko. xam nga keroog bi muy def benn sortie ci xaw ma ban site internet mi ngi ne am na ñu ma woo di ma saaga waaye am na ñu ma woo itam déglu ma leeral leen ñu jox ma ay conseils xam naa ne boobu man nii la doon wax parce que man maa ko woo ca tàng ba wax ko déglu ko mu wax ma yaakaar naa 17 minutes xaw ma 18 minutes lañu waxtaan ba ma noppee ma jox ko samay conseils wax ko la ma koy wax en tout cas daal wax naa ko loo xam ne bu ci jaaree dana mucc ci jàmm. bi ma noppee nag laa def benn sortie direct bi vidéo bi mi ngi ci Facebook bi leeral naa ci li ma waxante ak Imam Kanté daan ne kon nag léegi nañu dal parce que dafa am loolu la mën a jur gis nga sëñ Touba Cheikh lim am na ko ba pare te dafa am bëyit boo xam ne dama bëgg murid yi di ko jàngaat di ko bàyyi xel te sëñ Touba ko bindoon sëñ Touba da koo nettali isha aradallahu nasra fadilatin tuwiyat ataha laha lisaana asodi Sëriñ Touba nee na bu fekkee suñu borom dafa jël ngëneel dëxañ ko ci koo xam ne ak nitam la yàlla bëgg a jël ngëneel loolu tasaare ko ba àddina sépp jot ci dafay jël mbiram jaarale ko ci làmmiñu ko soxar ku ko iñaane ko bon lisaana asod boo ko defee mu koy ŋàññi ak di ko xas fekk ma ngay tasaare mbiram te yëgu ko murid yi nañuy bàyyi loolu Sëriñ Touba bind na ko ba mu dem ci géej gi am na ñooñ suñu borom dafa jaarale ci seenu làmmiñ ñuy yokk mbirum sëriñ bi parce que fu ñu waxee ñu bëgg Sëriñ Touba waaye nag dafa am loolu Sëriñ Muntaxa réglé na ko pour man coow li jërëtu ko Sëriñ Muntaxa nee na ku waxati ci sëriñ bi wala nga def ci yoon wi naka su dul noonu foo mën a nekk danañ la fekk saafara la murid yi ne dama bëgg ñu bàyyi wax ji tey jëf. xam nga Cheikh Tall lan moo waral muritu 2000 muritu astafurlah muritu année 90 année 80 yi muritu année 60 yi année 70 année 80 ak année 90 ba 2000 yi xam nga lu def différence murit yi murit bu njëkk Baye Fall lay doon Baye Fall mooy ko nangu rek mën naa koo tuddee noonu ñëpp ay Baye Fall lañu murit bu njëkk bàyyi laatam bu rëy la daan sol caayam ju rëy naan kafe ba ay bëtam xonq kenn du jàkkaarloog moom di offensé Serigne Touba wala yoonu murit waaye comme que nag léegi dañ koo moderniser sol sa kos di cekki-cekki pourquoi kii Bamba ji nangam mais loolu mooy yablu ñun ñoo yablu Serigne bi bukki bu yabee ponkal ca doxin bara Sëñ Touba fawul faluwul ñun ñooy jël sëñ Bamba di ko dugal fuñ ko wër te dugal bu ñu dalee ci kaw noon yi teg leen seen place wax leen dëgg ba noppi nañu xoolante ci biiri bët lii may wax ni mënumaa dem ci murit bu nekk wax ko waaye mën naa toog fii wax ko murit yëpp bokk ko ñun ñooy yablu Serigne Bamba Serigne Touba mas naa woo menn mag ne ko baa du ngeen may yablu mu ne ko Mbàkke fës ñu ko yéene mu ne ko ndax xam nga luy yablu ma mu ne ko déedéet mu ne ko di wax ne fi man nga bawoo ci man nga bokk te ku la gis xeem ma ku la gis yam ma loolu mooy yablu Serigne Touba bokk ci Sëñ Touba ba noppi foo waxee ñu ne accam foo jëfe ñu ne accam ku la gis xeeb sëñ Bamba jël sëñ Bamba di ko dugal foo xam ne nekku fa dëgg la Bamba partout mi ngi ci xol yëpp xoloo bu jumlati lesina aflahu li yatawajjahat wa rabbi muslim mais am na foofu boo fa dugalee Sëriñ Touba yaa ko tooñ gis naa ko doon bind ci Facebook bi murit a ngi ci tijaan a ngi ci xaadir a ngi ci laayeel a ngi ci ñaseen a ngi ci canaba a ngi ci catholique a ngi ci portugais a ngi ci protestant yéefar franc-maçon góor jigéen homosexuel xaw ma ñépp a ngi ci Facebook bi mu bind publier ne sëñ Bamba moo la moom neel waaw mais bu ñu waxee sëñ bi luñ ko wër ta wax yaa ko def parce que am na lool communication boobu baaxul ba ma ko gisee laa ni lii de commentaire yi du ma ko masal liir ba àddinay tukki bi ma ci masoone liir xaw ma ñaata at la ci ginnaaw ca laa ni lépp lu jëmati ci lii dootuma liir commentaire yi bañ naa ko mën ko publier loolu xam nga nu may def bu fekkee sama amiga damay dem ndànk retirer la bloqué la ba say publication sax dootuma ko gisati ndax arrangé wu ma da ngay gis ñay commentaire lu ne ñu di ko wax lu ñaaw lu nekk ñu di ko wax sëriñ bi te yow yaa ko war yow kay gëm nga ne sëñ Bamba la moom
gëm nga si maamul wara xasri waa ndekam sëñ Bamba mi moom moo ko imposé wu ci nit ñi ne farfa kaay leen ma moom leen rawatina yow miy ab taalibe jàpp ne moo la moom gëmal ni moo la moom te nga toog maanu te bañ koy imposé ki ko gëmal mais boo ko imposé mu récité ko lu ñaaw lu mu wax sëriñ bi na nga xam ne yaa ko wax lu yooyu ñun murid nañ koy moytu di publier ay xeetu publication yoo xam ne dañuy xaslu suñu bopp di xaslu sëriñ bi loola nañ koy moytu mais bu ñu bëggee luñ publier li sëñ Bamba bind du jeex indi ko ci far sëñ Bamba bu masaana wax ba noppi murid ak tijaan ak xaadir la ci yem ñëpp koy mën a déglu yow nag saa soo defee discours ci sëñ Bamba am ñu la mënta déglu na nga xam ne yokk nga ca baa nga wàññi ci sa yëfi bopp yooyu nañ koy moytu. fan yi gis naa ginnaaw affaire imam Kanté bi tuub na jéggalu na dégg naa ne visite na imaamu Masalikul Jinaan Serigne Bassirou Lo waxtaan nañ man wax na ma ni maa ngi tuub man la ko njëkk a wax ni ma maa ngi jéggalu waxtaanal maa ngi murid yi jubluwuma ci loolu ginnaaw bi dem na ci internet bi fa mu toogoon ne maa ngi tuub maa ngi jéggalu dootuma ko defati dem na ci imam ba tuub jéggalu ni dootu ko defati nañ ko jéggal nañu bàyyi saaga yi saaga baaxul moo tax ma ne même bu ñu naree wax nañu jëf la sëñ Blaat waxoon li ma tere ci Tuubaa gii ku ko nanguwut a bàyyi li may jëf maa koy jëflante sama diggante ak yow koo xam ne lànk nga féeteerlu nag aca nay tey bu dee tey la la ciy fekk di tey loolu la sëñ Blaat waxoon nañ nekk ca loola ku def wala wax ci sëñ bi naka su du noonu ñu dem saafara la ndànk ci suuf du Seex Mbàkke Saaxo moo fi jógoon di kàccikat boobu doon tasaare di wax doomi sëñ Tuubaa lu ko neex nuñ def coow li bariwul dañoo dem ba këram réglé ko bam ni nuut caméra bi ñëw micro bi mu ne damay fen li ma doon wax dara du ci dëgg damay kàcc damay fen mais murid yi foofu lañ leen di séentu mais ay réseaux sociaux ay publication ñàkk fayda yooyu ku waxati naka su du noonu nañ dem saafara la sëñ Muntaxa joxe ndigal li ci kàddu sëriñ Bass nañ dem ba ci yow ñu saafara la ba nga ni nuut buñ la gaañ buñ la rey parce que yoonu murid kenn ñemewu ko woon foofa nag fa lañ war a delluwaat parce que gis nga wor ma amul ci ko offensé Serigne Touba waaye nag bu ñu saaga baaxul parce que koo saaga mu delloo la ko te fam la koy delloo du la gënal moo tax nañu moytu saaga yi duma nit ki sax moo gën saaga ko parce que boo ko dumaa dana ne nuuta ci moom la yem waaye boo saagaa nit ki tudd nga sax ñoo xam ne seen yoon nekku ci am déet jeex na ginnaaw bi laa gis benn publication ñu ne imaamu grande mosquée bu Dakar bi moo doon wax ci affaire jumaa mbokk yi loolu yàgg na du woon sax ci contexte Masalikul Jinaan ci leneen la doon wax ñu dem ba Masalik bi ubbi ñu jël wax ji génnewaat ko mel ne te bu ngeen fàttali ko imaam boobu korite gi jàll ak tabaski gi jàll yëpp yaakaar naa jiitewul dafa feebar dafa malade ko kañ la ko waxoon ci àdduna ñu génnewaat ko ne Masalikul Jinaan bi lay wax ab dëkk xaw ma ku fa amul xaw ma lan jumaa xaw ma daal di kenn xamul man sax wax ji jàppuma ko wax jooju yàgg na ñu indiwaat ko nga gis ñu ko tàmbulee daggali saaga te moom du ca dara bërki dem bu am na mbokk mu ma woo ca émission jooyu xol ca Mati ca RFM Dakar ne ma imam Moustapha Guèye lan moo tax ñëwul ci Masalikul Jinaan waxu ci nangam ak nangam wax lu ko neex ba mu noppee commentaire ma ca sax maa ngi ciy soog a wax waaye bu fekkoon damay wax la ma naroon a wax nes tuuti la am mbokk mu woote daane imam Moustapha Guèye dafa feebar mu ne lii jëlu ko woon Cheikh Ibrahima Fall dane woon li feeg yaa ngi gis ci nit ki lu bon Cheikh Rafal ne yow moom baaxagoo leer naa li feeg Cheikh Tall mi ngi gis ci Mamor Mbacke lu bon li feeg Mamor Mbacke mi ngi gis ci Cheikh Tall lu bon moom mii gis lu bon ci keneen la yëg ni moom baaxagul parce que ku baax du gis lu bon nañu bàyyi di wutal sëñ Bamba ay noon nañu bàyyi di wutal sëñ Touba ay noon boo sëqatee sax ñu ne daa bañ sëñ Touba nañ koy moytu même ki ñu jàpp ne bañ na sëñ Touba nañ jéem a xool suñu xikma jéem koo leeral enseignement Serigne Touba jéem koo leeral mbirum sëñ Touba xëy na da koo umpale buñ ko leeralee wala ñu jaar ak moom fa ñu war a jaar ci wàllu xikma bu déggul nag wala mu continuer yàq nag ñu jóg saafara ko parce que am nañ doole ji yoonu murid am na doole saafara lu bëgg a saafara am na force bi waaye daal li ma bëgg te di ko ñaan mooy nañu moytu saaga
parce que koo saaga ab sëriñam mu saaga sab sëriñ te bam saagaa sab sëriñ saagoo yéematut yow képp ku yaakaar sëriñ booba saagoo yaa ngi ci biir na nga koy gis sab xol di daggate doo ci man dara. te bëri na ay publication Cheikh Tall yu am ci Facebook bi ñi koy def du ñu ay murit du ñu ay tiijaan du ñu ay laayeen du ñu ay xaadir du ñu sax ay jullit mais dañoo bëgg a fenqali nit ñi ci seen biir. man mu gëmul sëriñ Cheikh wàcceel ma tuuti indicatif man mu gëmul sëriñ maay toog jël sama publication ne man murit laa adressé sama bopp murit wax tiijaan yi lu ma neex wala man tiijaan la wax murit yi lu ma neex bu ko defee nag noppi toog di xaaxataay jaaxaan fenqali murit yi ak tiijaan yi ñuy saagante te fekk ki def publication bi sax gëmul kenn ci ñun ñaar. moo tax yooyu nañ koy man nag danaa ci xeex dinaa ci jéemal taxawal kuréel boo xam ne anti réseaux sociaux laa koy tuddee. dinaa ko jéem a taxawal jéem cee liggéeyal l'islam nag liggéeyal ci Serigne Touba pour ñu moytu yu mel noonu boo àggee benn àll bi ci sëñ bi na doon sa digganteeg Serigne bi da nga bañ koo feesal ndax am na kook àggu fa man nag am murit laa Serigne Touba rek laa yaakaar mais am na yooyu dama ci nekkul parce que la muy yàq moo ëpp la muy defar. Cheikh Tall soppil ma indicatif bi ñu dem ci wàllu gisu bis bi may ma tuuti rek une minute ñu ñëw ci gisu bis bi yëkkatil ma tuuti et loolu doon yëngu ci suuf. boo ko defee boo ma dugalalee kii rek ñu daal di mën a jàll incha allah yëkkatil ma ñu dem te ñëw incha allah. allo aleykum salaam Cheikh Ibrahima ñi ngi sant yàlla bu baax ak si ngeen. waaw maa ngi nii di pare émission léegi xëy na yéen a ngi déglu. buñu ko si Fall incha allah maa ngi ñëw léegi. incha allah léegi de soxla. ana indicatif bi di gunge te di leen ñaanal màggalub jàmm. RFM gëstu bés bi. gëstu bés bi ci biir seen émission yóbbalu jullit ak Serigne Mamor Mbacke kennal Serigne Touba. 98.4 foofu rek la gaañi. kan moo di Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul sallallahu alayhi wa sallam moo di Cheikh Ahmadoul Khadim moom Serigne Mame Mor Anta Saly Mbacké ma ca Deqali ak soxna Jaaratullahi Mariama Bousso ma ca Porokhane moom Cheikh Ahmadoul Khadim mi ngi feeñ ci atum 1270 ci gàddaay gi tolloog 1853 ci gane àddina Seydina Issa ca Mbacké Bawol ca la feeñi moom bàyyi Cheikh Saliou Mbacké bi mu feeñi rek la tàmbalee wute ak nit ñi ci lépp teel a wute ak nit ñi ci lépp teel a watu alxuraan lool géeju ci xam-xamu diini yëpp maandu lool sawar lool amul yëg lool bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lool dëkk jàngal alxuraan dëkk jukki dëkk tàgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di taalifay téere di digle lu baax di tere lu bon di xeetali mbindeef yi di leen yërëm di tarbiya taalibe yi di leen xamal yàlla te xam yàlla lool ragal ko lool wéetal ko lool bàyyi ko mbiram mépp dëddu àdduna lool bañ tubaab lool woyofal alal lool bëgg alxuraan lool mën a muñ lool amu fit lool gore lool néewi nelaw lool moom bàyyi Cheikh Saliou Mbacké moslaamub lal sax ndax lu lal baax téere alxuraan la ciy duy ba mu dis gann mu fab laj ko la ñu sikki wala mu fab laj ko la ñu liban di ko ca sotti dolli ko ne ca xalimam di ko tagg moom alxuraanu karim bàyyi Cheikh Saliou Mbacké nee na yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa xablu kunta tabibi yow téere bi yàlla bi yaa di sama xarit yaay sama wëlëre yaay sama wéetal yaay sama àndandoo moom bàyyi Cheikh Saliou Mbacké yoon wu jëm ci yàlla wu nekk soobu na ca jëfe na wirdaw xaadir jëfe na wirdaw tijaan jëfe na wirdaw saasali jëfe na lépp lu mu yaakaar ne dana ci yóbbu ci yàlla ba yàlla xëccal ko boppam ne ko dalani yàlla ala muhammadin wa xaadani muhammadun li samadi jox ko wirdaw boppam wi ñuy tudde wirdaw maaxuus
minallahi bi wasitati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam mu soog a bàyyi yëpp di jëfe wirda wi digalit képp ku ko yaakaar ku nekk mu di ko jëfe diirub dundam wirda wi nag borom Tuuba jot na ci weeru koor ca gànnaar ci atum 1321 ci dëkk bu ñuy wax Sarsara ca gànnaar yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko jox jaaran di ko gént di ko ay nelaw bal yaxsatan illa manaaman ku Seexul Xadiim masaani jox wirda wi digal na la lii muy durus alxuraan bis bu nekk saxal julli ci mbooloo xamlu sa faratay jëmm lu mel ne li nga war a fas ci sa diggante ak sa borom lu mel ne ateb laab ak bu julli ak bu wor ak bu asaka ak bu añ màkk ak yu mel noonu saxootu bàyyi bàkkaar yëpp di ànd ak nit ñu baax ñi bàyyi ñu bon ñi wakkeelu ci yàlla wéeru ci yàlla tey jëfe wirda wi suba ak ngoon lan moo di melaw bàyyi Cheikh Saliou Mbacké dafa nekkoon digg bi nit ci bindu yaram guddul gàttul xeesul ñuulul rëyul tuutul ba mu ëpp li ëpp ci lu mu daan sol moo di xaftaan yu weex kaala yu weex dalli karbati nawet wala dalli nippi noor moom Cheikhul Khadim buy dox du gestu lu mu wax baamtu ko ñetti yoon wala ñaari yoon ku ko jébbal sa bopp itam faaw mu digal la jaamu yàlla faaw mu xamal la yoonu yàlla benn mu jaarale ci yoonu xam-xam ni ki téere yi soo neexulam xel wala sa yar weesu ko mu xamal la ci kaw waxi wolof ak i tomb ak i rëdd ba mu tàbbi la bu baax a baax waaye moom Cheikhul Khadim daawul neenal jenn jamono saa su nekk ma ngay def dara di kër-këri guddi ak bëccëg suba ak ngoon ku raglu la woon ku néew burante la woon amu ko sax moom Cheikhul Khadim yéem na képp ku ko mas a gis ku ko xam bëgg nga ko ku ko miin mu saf la ku mu jaxasool soppi la te kenn mësu koo mën a soppi kenn mësu koo mën a yóbbaale mukk ci lu dul noonu ba ñu laajee ko tedd ki di borom Tuubaa njaarim di bàyyi Cheikh Saliou Mbacké lan moo di yoonu murit dafa ubbi alxuraan jëm ca inna Allaaha ashtara minal mu'miniina anfusahum wa amwaalahum bi anna lahumul janna ba fam yem ko tedd ki di borom Tuubaa njaarim nee na yoonu murit wii nag dafa tegu ci kaw iman ak islam ak ihsaan ba dàq fi lëndëm ak ñàkk ak tayil andi fi xam-xam bu ànd ak yar ak i teggin andi fi doylu gu ànd ak liggéey andi fi cawarte gu ànd ak tey boole xol yi boole yéene yi xamal nit ñi Pastef xamal leen lu di taalibe ñu ne moom Cheikh Ahmadou Bamba mooy nit ku nekk di jullit bu sawarte tabe buy boole jaamu yàlla ak liggéey tey joxe ci ñaqam te andi ci ak Pastef lépp lu ñu ko digal mu def ko fi saase te mësta def lu ko suñu borom subhanahu wa taala di tere mbokk mu tedd ba ca Tiwaawoon di Cheikh Seydi Hadji Malick Sy nee na ku fi mas a jaar nga ci ak ndaw ba mu des Xaadim Rasul ca Touba ndax ba mu tollee ca ñetti at la tàmbalee di taxaw guddi ba bët set Cheikh Seydi Hadji Malick Sy nee na kooku day mësta jëf ju ko astafirullah di fekkee moom ko tedd kooku di mbokkam Cheikh Seydi Hadji Malick Sy ci Touba mësta werante mësta biijo du xuloo du xeex du des gannaaw it te képp ku ko féete suuf mu yërëm la teral la te wormaal la koo xam ne tolloo gaag moom ci jëmm mu def la ni boppam loolu lenn la ci melo yoo xam ne bàyyi Cheikh Saliou Mbacké meloo woon na ko te digal képp ku ko topp nga fexe ba melokaan yi ni mel moo tax mu ne liman lahu xalqu mahan wal amru kulliyati wa taaba fihi lxumru nasaha lil yumnu rahimul barru wan xaada lil habdu bihi wal xurru yan xaadu li ila jinaani digru wa yantahi ila ziwaayil makru maddal la si barun lahu wal bahru li hifsahu wa ma nahahi sihru sëñ Tuubaa nee na hafistu ma sina xani dafatiri fala takun xan xidmati bi fatiri sëñ Tuubaa nee na sama lépp yàlla mi moom lépp laa ko jox ba tax na sama dund neex na yàlla defal na ma barke ba nit ñëpp nangul nañu ma yàlla aar na ma ba pexe ak njabar du ma jublu ba leen tay ci di ma liggéeyal ndax suñu borom jox na ma lool dootu ko nangu ci loolu itam laa doone ab làqukaay moom Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul lu ko boole woon ak daara yi tarbiya dafa daan seet ay barab yu weet yu sori dëkk yu mag yi mu def ay daara ko fa dikk jébbalu soo dee borom xam-xam mu farale la ca daara yi xam-xam ya ngay jàng ak a jàngale soo dee borom alquran mu farale la ca daara yi alquran yi ngay jàng ak a jàngale soo dee ko toll ci jàng alquran wala xam-xam mu yebal la ca daara yi nga jàngale nga tollool moo tax mu ne wasaytukum yaa jumlata tulaabi bi talabil hilmi mahal adabi yéen taalibe yëpp maa ngi leen di dénk ngeen sàkku xam-xam bu ànd ak yar ak i teggin wax na itam ne kullu muridin bi yàlla sofal yidim tilawatan li xëri dikri xadrusim maa ngi digal bépp taalibe bu wéeru ci man mu sax ci jàngal xuraan mi nga xam ne moom mooy gën ci téere képp koo xam ne sa xel mënu la tee ñaar yi mu seet lu baax loo am tiyaaba mu farale la ci waaye kenn daawul toog ak loxoy kese mukk fa borom Touba di bàyyi Cheikh Saliou Mbacké moom bàyyi Cheikh Saliou Mbacké wax na ci Masaalikul Jinaan ne wa arxabul asyaa li amwaati raddun ila dunya mahal hayaati wala suway hatan faxat li ahmadu
salihatan tanfahum in xafalu. Serigne Touba nee nañu faatu li ñu gën a bëgg mooy dellu soit ci àddina def fi lu mu gàtt gàtt jëf ju baax soo xam ne suñu delluwaatee ca loola ca seen biir bàmmeel mu mën leen a jëriñ. ci biir loolu lépp itam Serigne Touba da koy boole di leen tarbiye di leen digal ñu nekk benn yërëmante suturaalante lu waay yéene boppam mu yéene ko moroomam lu mu bañal boppam mu bañal ko moroomam di dimbalante di boromaalante boo ko xol lii moo waral murid yi li ñuy tasaaroo di bëri ci àddina bi niki Sénégal Mauritanie Mali Gabon Guinée Côte d'Ivoire Nigéria ba ngay dem ci réewi saar yi ak feneen ci Afrique Europe Amérique Asie Australie murid yi li ñuy bëri benn baat dajale na leen ci lu gaaw ñu ne luy baat ba ñu ne mooy borom Touba foo ko waxi tey nga ci nosub mboolem murid yëpp ndax moom Cheikhul Khadim moo ne woon yow suñu borom ya rabbi ij'al muridina maha fi hisnikal hasina wasam lañ maha yow yàlla maa ngi ñaan nga aar murid yëpp te def leen ñu nekk benn ànd fu ñu mën a nekk. lan moo jotale woon Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul ak tubaab bi. ak saa ci RFM. ak RFM Mbacke ku dem tàggoo la gi. jërë ngeen jëf Cheikh Tall xol ba sedd na macha allah ah. day gën a neex rek di gën a baax di gën a sell di gën a baax na rek nag. jërëjëf ba ëllëg. 98.4. RFM Mbacké rajo bi jiitu ci diwaanu Bawal moo leen di gunge te di leen ñaanal màggalu